bismillah fini agala ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وسكن لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها سدد لساني نوير جناني سف أماني وسد براي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général Mouride di ci teg sëriñ Mouhamadou Moustapha jëwriñi sëriñ Bara Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi ak njabootu sëriñ Bara gi yëpp ñàgg fi lool te wér barke sëriñ Bara. tey nag ñi ngi fii ci Mbàkke Kajoor di benn fan ci mois de décembre di fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaati gàmmu Jumaadal Uulaa ñu nekk nag ci waajtaayu màggalu Mbàkke Kajoor gi ndax màggalu Mbàkke Kajoor moom yoonu murit ñëpp xam nañ ko. kon nag tey ci waajtaay wi lañ nekk waaye màggal gi war a nekk le 12 décembre incha allah war a nekk ñaar fan ak juróom-ñett ci Jumaadal Uulaa ñu nekk fii nag bëgg wax jottalante ay kàddu di soññ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci lan mooy waral màggal gi ni mu def ba sosu ak ni mu def itam ba agsi fii. ndax fii ci Mbàkke Kajoor sëriñ Bara Mbacké sëriñ Tuubaa moo ko fi indi woon fekk jamono booba mi ngi woon sànna bi mu jógee gànnaar ba nekk ci yéen Jolof ci la ko yebal war a dem Njaaréem ci la yebal sëriñ Bara mu ñëw fii ci Mbàkke Kajoor muy 1912 bi mu ko fi indee nag 1912 fii la sëriñ Bara nekk ba ni mu wàcc liggéey. mi ngi wàcc liggéey fii ci kër gi ñu jël ko yóbbu Touba kon loolu di diir bu yàgg mu nekkoon fii itam nag liggéey ak jaamu yàlla ak defar mbindeef yi fu nekk doomu aadama daana fi jóge di fekk sëriñ Bara muy faj sa aajo ndax mooy ki nga xamante ne nii faj aajo rek la fi nekke woon ak jël tawati mbindeef yi ak aaje mbindeef yi di ko yanu lépp loo xamante ne nii war na ci ñoom rek mu def ko loolu la fi sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nekke woon. lii nga xamante ne nii nag mooy màggal gi bi fi sëriñ Bara jógee 1936 37 la ko sëriñ Modou Bara njëkk amal fële ca Taysiir lañ ko daa defee. def na ko fa sëriñ Modou Bara def na ko Taysiir ba 1952 mu wàcc liggéey. ca Korewa ndax ñi ngi ko daa def itam benn fanu tabaski bi nga xamante ne nii ci la sëriñ Bara wàccoon liggéey ci benn fanu tabaski bi sëriñ Modou Bara di koy def ba 1952 mu wàcc liggéey ca Korewa na wàcc liggéey nag nga xam ne maanaam Kore diggi tabaski ñëw nga xam ne bi ñu wàcc liggéey ba màggal gi ñaari weer ak fan ci des mu di ko fa def ba bi ni mu wàcc liggéey sëriñ Abdoul Aziz ñëw daal di koy 1952 defuñu ko ndax dafa jegeek wàccu liggéeyu sëriñ Modou Bara 1953 sëriñ Abdou Aziz dafa demoon Màkka desante mu nekkoon benn fan tabaski day fekk ci période Màkka bi léegi mu wax sëriñ Abdou Karim mi nga xamante ni jamono yooyu moom ak ci njaboot gi mu ne ko na ngeen ko màggal ci Taysiir nga jiite ko. ci lañ ko màggal 1953 bi mu ñibbisee nag 1954 bi mu ñëwee ci la ko njëkk a màggal fii ci Mbàkke Kajoor 1954 ci lañ njëkk a màggal gi fii ci Mbàkke Kajoor
booba lay jógee mooy at moom 53 de Màkka jógee ñëw 54 ñu def ko fi fii lañ ko ci lañ ko njëkk a màggale mu nekkoon ci benn fan tabaski gi ci lañ ko daa def bi ngay def ci benn fan tabaski gi ba sëñ Sidi Mokhtar ñëw sëñ Sidi Mokhtar màggal na ko ci benn fan tabaski moom itam juróom-ñetti at ndax sëñ Abdou Aziz mi ngi fi jógee 1990 sëñ Sidi Mokhtar jël di ko màggal ba 1998 moom itam mu dem Màkka bi mu nee Màkka at mooma benn fan tabaski màggaluñ ko ci waaye bi mu ñibbisee dem ci sëñ Saliou jox ko ndigal ne ko nañ koy màggal bisu gane yi mu nekk 28 Jumaadal Umara ci 1998 ci lañ ko njëkk a màggal ci date bii ñu koy màggal moom itam. booba ba léegi ci Jumaadal Lula boobu lañ koy màggal 28 bi muy ci 1998 ba tey jii ñu nekk kon loolu moo nekk cosaanul màggal gi. nim jaare itam fa mu jógee ak fa mu jaar yëpp itam noonu la fa demee kon nag ñu di ci woo ñëpp rek mbokki taalibe yëpp ak mbokki julli yëpp ndax kenn ku nekk xam na ne sëñ Bara moom jaboot la woon ju nangoon a wóofu njabootam ndax itam waxuma la ñi nga xamante ne nii dañ ko yaakaaroon jébbalu ci moom rek waaye moom mbindee fi seen borom yi yëpp la daa aar. mbindee fi sëñ borom yëpp la fi nekkaloon kon nag kooku bisam lu ci waaye def rek da nga xamante ne nii da ngay jéem a fay bar waaye mënoo ko fay kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax def ci loo man ak loo mënut ndax koo xamante ne boo ko defee loo man mu defal loo mënut boo ko defee loo mënut mu defal loo jomb kooku mbiram kenn waru ko sàggane te nañ cee war a taxaw nañ ci bu baax a baax kon nag ñi ngi gën a soññi mbokki julli yëpp di gën a soññi mbokki taalibe yëpp ñu am ci taxawaay bu rafet bañ ci daa am ndax bis bii nga xamante ni ci la ñuy bale rek wax dëgg yàlla wane na ko dëkk baa ngi fees dell ak i nit wax dëgg yàlla loolu rek moom dafa doy waaye nag nañ gën a góorgóorlu kon te gën a soññaat suñu bopp gën a jàjjuwaat te xam ne ay taalibe rek lañu doon te mënuñoo nekk lu dul ci taalibe amuñu itam lu ëpp sëriñ Bara mënuñu koo am itam kon nag nañ gën a fonkaat liñ am gën koo jàppaat te xam ko te góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey bi nga xamante ne nii moom la sose woon fii te moom la fi nekke woon ñu ngi sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi fii nii ak daala yàlla sawi baqa abin bi fiika yàlla